Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Hassan Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Abdou Qadir mi nga yëkkati kàddu yu nuyoo ak di fay seen nuyoo di ko jaarale ci yow ak mboolem bokk yi nga àndal di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen ñëw fi ci ndigalul sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne tey moom la sun borom teg ci kanam mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ci sababus liggéey ak yaakaar ji sëriñ Muntaqa am ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xam ni bëgg na ko ci dëkk bii di Touba ci war may dëkk bi ak teral dëkk bi ak aar dëkk bi ak sàmm dëkk bi ci lépp loo xam ni dëppoowul ak bëggu sëriñ bi dëppoowul ak ndigalul sëriñ bi te kilifaam yi ko fi jiitu naka jekk daa ci liggéey ba mu agsi ci moom mu fas yéene moom itam fi mu fekk waar wi mu bëgg koo jàllale ca kanam li kanam te njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall am cër ci sëriñ bi akub taxawaay boo xam ni ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Fall ak sëriñ bi léegi ak ñi fi dox ñëpp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall musta dakk ñu di leen yaakaar ci liggéeyub sëriñ bi ak taxawu léppi sëriñ bi ñu mel ni buñ doon wax ay soldaar tey yoo xam ni dañ leen di yaakaar ni ñu yaakaare ay soldaar ci aar am réew kon noonu la leen sëñ bi yaakaare ci aar dëkk bi loolu tax nag gannaaw fii ngeen dikk tey di ko sëñ Darou Hassan di ko toog nii ci kanam sëñ Abdul Qadir Ndiaye mii nga xam ne mooy sëñ Abdul Qadir Ndiaye moom sëñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Darou Hassan jaxasoo ak yéen bu baax a baax kon bu leen sëñ am di yónnee ci moom day mel ni fii moom xaw ma fu dara di tage wala mu dafa jafe waaye du fii kon nag sëriñ Hassan ci yónneen boobu ngeen dox si jottali ko sëriñ bi mi ngi ci am mbégte bu baax a baax di ci amuk cant di ci am xol bu sedd ndax bu leen neexoon sëriñ bi bu ko sooboon muy sëriñ am di bi ko sëñ Muntaxa joxee ndigal lii mën naa ni rek mën naa ko maak sama ñoñ du bàyyi xel ñi nga xam ni ñoom la seqaloon sëriñ bi te mooy ñi seqoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi jamonoonte ak moom te bu boobaa dana ko man moos waaye day amum des sëñ bi ni ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa saxbahu yow miy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fàtte ñi mu àndaloon kon loolu la jëfe tey sëñ bi jox ko ndigal moo xam ni kat sëriñ bi yaatu na bari nañuy jëwriñ kon nag jëwriñi sëriñ boobu na leen yëgal ndigal li fas ko yéenee ànd ak ñoom kon sëñ Abdou Khadir nee na jekk na moo ko sëñ Darou Hassan ci ndigal lool yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe fas ko yéenee ànd ak yéen rek ak nu mu demee nag na ngeen xam ne rek moom mii day wax ne lépp loo xam ne kër gi kër sëñ Darou Hassan juboo nañ ci moom mooy xalif bi nee na bu ne woon nañ daanu ci teen bi mooy jiitu ci teen bi loolu it mooy lii rek waaw kon noonu rek la kon ànd bii ak lii ngeen dox si su sëñ am di xëyoon ni nañ daanu ci teen bi moom mii mooy jiitu ci teen bi kon nag noonu rek la kon ñii moom jekk nañ bu yàgg amatul lu ñuy waaj kàddu ndigal lañ doon déglu kàddu ndigal dikk na ndigal li nag mooy teg nit ñi ci yoon ni ngeen ko waxee du dóore du xaste du sànja waaye teg nit ñi ci yoon te teg nit ñi ci yoon nag mënut a ñàkk sëriñ bi li mu waxoon moo andi lii
dañoo wax ne daa waxoon ne ndaxam ñaan gi nangu na ndaxam ñaan gi nangu na ndaxam ñaan gi nangu na Saalum a ngi ñëw Kajoor a ngi ñëw Bawol a ngi ñëw lim réew mépp gox yëpp waaye ndaxam bu keroogee kuy ñëw sa jikko ngay indaale ñii mu yaroon nag ñu nekkoon di nun ñii nekkoon sunuy maam nekkoon ci keppaaram mu dénk ne bu keroogee na ngeen moytu jikko yi loola nun ñee ni ñooñee mu doon wax fekke wuñ lii bu keroogee na ngeen moytu jikko yi kon nun ñee taxoon muy wax ni ñooña xamoon na ni tey du leen fa fekk kon nag nun ñii nga xam ne defaroon na sunuy maam won leenu yoon kon noo war a wëlbatiku won nit ñi aw yoon lii rekk la mu loolu la sëñ Muntaxa xam moo tax mu santaane ñu ngi sant di jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullah